murit kenn du ko laajte baylaat sa jëma baylaate baylaat Cheikh Abdou Lahad Mbacké yaa sellal doxinu yoon we déglul ma marsiyaaleen baylaat wayati dëgg yeeleen baylaat ku dégg yàlla kañ naa turam ba ama basasin la baylaat feeñ ba njaareem la baylaat ki tasul yaakaar ya Cheikh Bamba ko kañ leer na l'islam keroog la jaayu baylaat ngir mbégam aanu baylaat jàmbari yoon waa ngi baylaat a ngi ñëw na nees mu dale jàngam baylaat moo karawi kàngam baylaat alxuraanam ga moo mën xaaroon bayaan leeram ga diraaya baylaat tax du jum ci aaya baylaat Cheikh Abdou Lahad laay moo xam yàlla xam aajo mbaakol dëkke ngeen ndam baylaat yàlla xañu leen jàmm baylaat meew nu sant leen yàlla ber waa njaxate ba asamaan si leere ñett jaltu feeñ na mbaakool Sëriñ Saaliwu Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Souhaïbou ba asamaan si leere ñetti jaltu feeñ na mbaakool feeñ na mbaakool Saaliwu Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Souhaïbou ba asamaan si leere ñett jaltu feeñ na mbaakool Sëriñ Saaliwu Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Souhaïbou ba asamaan si leere ñetti jaltu feeñ na mbaakool feeñ na mbaakool Saaliwu Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Souhaïbou fa ñaari leer yi yàlla wane baatinam ba meew noo ba meew noo soxna jeng si la libaas sëñ Moodu Asta Jaxate ba asamaan si leere ñetti jaltu feeñ na mbaakool feeñ na mbaakool Saaliwu Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Souhaïbou Matar Saafura ma sanc woon ñaxal ak ndindee ñaxal ak ndindee mbokkum saata yaa ngi ci la dërëmaan sa kër la ba asamaan si leere ñetti jaltu feeñ na mbaakool feeñ na mbaakool Saaliwu Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Souhaïbou maam libaas Matar Ndumbe ak waala pee ak waala pee soxna Faatija yal na yàlla dolli ngërëmam ba asamaan si leere ñetti jaltu feeñ na mbaakool baylaat say sa maam Saaliwu Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Souhaïbou gën ci saayir ak ci baatin fa mbaax yépp daje mbaax yépp daje la yàlla tànnuloo sëriñ beek njaboot gee ba asamaan si leere ñetti jaltu feeñ na mbaakool feeñ na mbaakool Saaliwu Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Souhaïbou aw Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga ñoo Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga noo murid yee ndamu defar nga fii defar nga fee Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga noo yaakaar jaa ngi nii la baay ba gisoon tasul fa ñoom Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga noo soxna moom mi kebe sa baay ba faw ma ngay texee Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga noo talem yaa ngi foras yaa ngi jëfam du fay Tuuba Babakar Kebe Cheikh Abdou Lahad gërëm na la Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga noo soxna moom mi ndamul sagal nga sa baay ba yaa gore Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga noo teraangam dëkkul yaatal gi yaa mën a joxe Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga noo jaral gi Cheikh Abdou Lahad xéewal gi Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Sidi sa baay ba yor jafe la séddale Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga noo baayu Cheikh Murtala akam soto moo jar sago Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga noo Sëriñ Saaliw njurul yal na borom njurul dolli leer Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga noo Faati Sidi samaam jëfal na yàlla jëfal yoneen Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga noo daray kaamil kër mag moom université Touba soxna njaxat sa baay maami léegi Cheikh Abdou Cheikh Abdou Lahad Marema mi sagal nga noo murit yi war nanu
la njukkal bayla a borom belal Cheikh Abdoulaté murid yi war nanu la njukkal bayla borom belal waaw Cheikh Abdoulaté yaa jël murid yi yar leen defal déggal solal foog ñi setal murid yi war nanu la njukkal bayla borom belal waaw Cheikh Abdoulaté bayla te mat nga bàyyi kuy murid baa nga di jullit mursal bu mag ba murid yi war nanu la njukkal bayla borom belal Cheikh Abdoulaté tere yeneen bi ngay tere digle sëriñ bi ngay digal njaboot ge murid yi war nanu la njukkal bayla borom belal waaw Cheikh Abdoulaté Cheikh Muntaxa Basiru di sak yaa matal yéenem ja Université Touba murid yi war nanu la njukkal bayla